salaamaaleykum mbokku internetu 24 média ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ku nekk fi nga nekk ñu ngi la fay fekk ne la jàpp loxo muy ci biir réew mi di bitim réew ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal man la Sista Tima comme ni ma ko doon defee chaque semaine rek di ñëw indi leen seen émission jaay sa ngor tey nag ñuy waxtaanee ci thème bu am solo boo xam ne chaque jour dañuy topp di ñu topp tout le temps du mus a jeex ñuy waxtaanee tey si jàngalekat yi ak élèves yi maanaam prof yi nga xam ne dañuy nekk di doxaan seen élèves wala élèves yi doxaan seen professeurs yi ñu duggoon nag ci quartier bi dem ci école bi waxtaan ak prof yi waxtaan ak élèves yi li lañ leen indiloon ñu bàyyi leen ñu seetaanandoo ko. salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. sëñ bi mu mel ne yow jàngalekat nga. waaw man jàngalekat laa. waaw mu mel ni yow da nga mus a am problème ak sa benn élève maanaam ngeen di génn ñaar ba problème fekk la ci. waaw dëgg la parce que man c'est pas la première fois loolu di ma arrivé mais bi ma ci gën a marqué mooy dama toog ba guddi une de mes élèves envoyé ma benn message ay heure très tardive donc ma jël ko xam nga daal di ko renvoyé message bi ne ko kan la mu ne ma diw la jaar ci turam ne ma classe sangam la ma ne ko mais yow heure bi rek nga ma mun a envoyé message mu ne ma mënatu ko woon muñ il fallait justement mu envoyé ma message mu ne ko yow foo jëlee sama téléphone sama numéro téléphone donc mu ne ma loolu c'est pas important ce qui est important mooy il fallait man ma jot la. waa léegi mënu ko woon a muñ loolu ça veut dire maanaam da ngeen doon génn wala. non c'est-à-dire que boobu sax moom génnaguñu woon. mais je sais que mun naa wax ne foofu lay fi tàmbalee. léegi le lendemain on s'est vu à l'école mu fekk ma salle des profs. donc ne ma daf ma soxla woon. li nga ma wax sax maanaam dafa joteeg ndax école wala di boo wala di mu ne ma déedéet donc mu ne ma justement c'est pour loo xamante ni c'est un peu personnel ma ne ko kon nga ñëw kër ga. est-ce que c'est normal ngay invité élèves yow sa kër. non invité wu ma ko parce que ni mu waxee dama jàpp ne peut-être c'est confidentiel. d'accord moo tax ma ne ko ñëwal kër ga ñu mën ci waxtaan mais je m'attendais pas à ça léegi bi mu ñëwee donc vraiment elle a fait les premiers pas góor ak ni mu mel donc même si je sais conséquences yi mu ci mën a fekk aussi j'ai pas pu résister. d'accord nga seede ngeen di génn kon. ma séddee. waaw mais léegi yéen seen relation boobu nan la demee c'était juste pour da nga doon foo ak moom wala da nga ko bëggoon ñoo nga bëgg ko wala. donc xam nga mbir mi comme ni mu ma dikkee c'était pas du man maa dem vers elle mais c'est elle qui est venue vers moi donc pour man c'était juste une aventure quoi. d'accord kon yow jàppee woo loolu noonu lu garaaw daal jàppee woo ko dara. non man jàppee wu ma ko lu garaaw mais nag par la suite je me suis rendu compte que def naa erreur bu mag. waaw mais yéen seen relation ni muy demee ci bërëbu liggéeykaay ba maanaam élève est-ce que bi mu la waroon jox dina la ko jox. justement loolu moo tax may la dama ko regretter parce que dëgg li nga xamante ne ma waroon jox sama diggante ak moom kersa bi ak respect bi loolu dafa mujj ba dëgg dafa sooxe lool dafa dem ba presque élèves yëpp dañ ko xam. gis nga loolu mooy conséquences yi nag. voilà donc vraiment mais dara fekk la si quand même yéen a ngi doon génn normal comme relation normale. ci demee waaw évidemment ñu ngi doon génn normal mais je sais que amoon na impact woon na ci ay études am. parce que sama cours daanaka mën naa wax ne mun daaw ko suivre bon te j'étais obligé ma ko jox ay notes yu baax. ok loolu mooy conséquences yi. kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf. ok. mu ngi noonu ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo. mu mel ne lu doy waar la. man nag li ma gis sama gis-gis bu gàtt diggante jàng nga jël xam-xam def ko ci boppu élève yaakaar naa ni waroo am benn idée bu ñaaw boo xam ne di nga ko mën a jël ci élève bi nit nag nit la rek te xool aussi day gis di bëgg mën nga gis sa élève nga bëgg ko mais da nga koy bëgg te yàlla tax takk ko yóbbu ko sa kër loolu gis nañ ko fi ba tàyyi mais aussi gis nañ le contraire dañuy gis prof yoo xamante ne dañuy jàpp seen élèves yi gëmloo leen loo xamante ne nii amut kooku topp leen boo moytuwul jàngam yàqu comme ni ñu ko waxee rek ñoo ko déggandoo mi ngi noonu seen émission jaay sa ngor la woon présenté par Sista Tima toutes les semaines di leen jaajëfal yéen ñëpp ba beneen yoon incha allah.